non fii daa yomb lii kenn xamul lan la waaw baax na ba mu sotti salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet di Jama TV ñu leen di nuyuwaat baax a baax di leen ziar di leen ko seen wàccuwaay di nuyu képp koo xamante ne saa bu ëbbëgatee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan dañu xaar rek ñu ngi leen di nuyu di leen ko sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm waaye rawatina nuyu bu baax a baax kilifa diine ak kilifa aada bàyyi ñu kenn macha allah kilifa diine ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi des yàlla na yàlla woy fal yéen yi wéeru cër yi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa def leen ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax seen dundu am na njëriñ waaye itam toujours dama koy wax damay daal tàllal samay loxo daal di sàkku rek ñaan si yéen ndaxte ku ne xam na ne ñun suñu saagi dañoo soxla ay ñaan il faut ngeen di ñu dimbali di ñu ñaanal mi ngi noonu su ma fa jógee nag daal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor dëkk bi muy njiitu réew di aussi ñi nga xamante ne moom mooy maire yi maire yëpp nuyu nañu bu baax a baax waaye rawatina nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye di maire Wakaam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox wax ci waaye moom itam di ko ñaanal yàlla won yéen bi woyof lool mu daal di àggale ak sagom yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jógee nag daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy jaraaf Youssou Ndoye maa ngi koy nuyu jaraaf du Cap-Vert ma nuyu ko bu baax a baax moom itam jox ko wax ci waaye moom itam di ko ñaanal yàlla moom itam gudd fan gu ànd ak wér waaye nuyu képp koo xamante ne actuellement yaa ngi extérieur ba saabu émission bi gëtee rek nga bàyyi sa yite toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñu di nuyu baax a baax di leen ziar waaye nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen kanamu njaboot ñi nga xamante ni tamit dañ koy sooxuwaay ndax jamono dafa metti comme ni ma koy waxee saa boo xëyee yaa ngi wuti ji loo am ndaxte comme ni ñu ko gisee rek dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi tawat jugu di ko joxuwaale rek yàlla na yaa defal jàmm ba boo génnee la nga bëgg suñu borom defal la nga daal dellu si waat si kër si jàmm ak salaam su ma fa jógee nag daal di xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ñoom itam nee naa si la ñu bokk wax dëgg yàlla ñoo xamante ne aussi dañoo nekk si ñu xol ñu ñaan leen baax a baax yaa dafa leen jàmm foofu ñu nekk te bu ñu fa génnee aussi yàlla bu ñu fa dellu yàlla mën na ko yàlla na ko def mën na lu raw loolu macha allah waaye itam di ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen yàlla xari leen àjjana fi ñu tëdd gënal leen fi ñu jógee yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kachugo borom OTV ak magam joogi di may mën a caam jarbaatam Abdoulaye Sono man tam ma ñaanal képp koo xamante ne rek sës nga mbokk nga xarit nga ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla xare àjjana ñu gisante si àjjana yi gën a kawe yàlla mën na ko yàlla na ko def waaye tam dañu fàtte benn yoon ki nga xamante ne moom mooy Agui Cissé ñu gënoon ko xam si Agui Yaay ñun tam dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na yeggalee ndawam àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu ko waxee mu ngi noonu rek xam ngeen ne émission Mayna Show moom day dëgg yeex les grands événements day dëgg les grands événements waaye balaa may xuus di jàll si loolu damay nuyu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa ko baax a baax jox ko wàcc waayam borom ceeb bu neex bi nuyu naa ko jox ko wàcc waayam ñaanal ko yaa dafa ko jàmm rek gudd fan gu ànd ak wér mu fekkee suñu njariñ fekkee suñu njariñu doom yàlla mën na ko yàlla na ko def waaye nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy suñu tante jooju di Asu Salla jógee ba Parcelles daal di ñëw gane ñu démb kër ga ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ñaan yàlla dimbali ñu ba ku nekk rek la nga yéene sa morom suñu borom dimbal la si lu baax nga daal di koy yeggale yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu maam ñàkk na nuyu Dramé Kañi Soose foofu sa cité El Hadji Malick nuyu aussi suñu nga xamante ne ñoom ñooy suñu waa kër maam Abdou Thiaba Thiaw ñu leen di nuyu baax a baax ñoom ñëpp di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal jàmm waaye tey dafa nekk jour boo xamante ne gars yi dañ ko def ngandam maama bés xam nga lu tax parce que man mënuma concevoir que ne da nga bëggante ak nit chaque jour Saint-Valentin la war a doon mais ngeen jël benn bés rek le 14 février ngeen ñu le 14 février daal mooy bés bi ñuy bëggantee lii tam doy na waa ñu bëggante woon le 14 février nag ñuy def ay ci mi ngi noonu ñu leen di nuyu ñoom ñëpp di souhaiter à tout le monde joyeuse fête de Saint-Valentin tey moom wax dëgg yàlla damaa war a def plateau dalal fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi def ay 20 ans de mariage 30 ans de mariage 35 ans de mariage 40 ans de mariage daf siy am solo waaye nag li ñu préparé wul la wax dëgg yàlla nekk woon sama xew bi xam nga nag des fois damay nekk si yeneen yéen a ma gën a xam mais tey spécial la comme nañ ma rouge noir kay ma def rouge noir nu yéen sànq bi may ñoom maa bi def na ma mën ngaa jug nee na mën ngaa taxaw mën ngaa jug waaye nee na ma waaye bul tourné waaye damay tourné ba mu neex ma li ngi noonu boo tey see dangay fuuy
boo sañsee faaw nga jaayoo mi ngi noonu. Damay nuyu képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi jàkkaarloo ak ñun, mais tam damay nuyu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall Global Textile, nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire, nuyu Darou Salam Textile foofu sa Colobane marché Gambi, nuyu waale aussi bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy waa kër Mame Baye Niass chaussure, nuyu waale bu baax a baax référence tissu ak waa sant yàlla boutique. ñu di nuyu baax a baax ñoom nag ñooy sponsor yi nga xamante ne ñoo ñu jàppale macha allah ba lépp daal di neex ba tax na dañuy daal di ñëwaat ak déwén ndax nee naa la appel bi du yomb, lépp lu ma si mën dinaa ko si def. wax naa leen aussi ne leen am naa fi 8 bubu yoo xamante dama koy maye si appel bu weex ma jox la ko tissu yu rafet laa yor na dama la koy jox nga dem si tailleur bi mu ñawal la te doo fay dara, xanaa loolu mooy wax ju jeex. donc yéen ñi nga xamante da ngeen si bëgg mën ngeen woote 78 bi 206 ngeen def 206 209 daal di def appel. boo defee appel nga daal di bës si biir appel bi ba saa 54 dugg si biir. des fois damay émission yi ne ma ngi lay woo duma la jot, xam nga dama mënuma xaw ma numéro bi duñ koy kiiwee. essayé leen ngeen def effort ngeen daal di xool ba xam tànte leen rek di ngeen dugg 206 209 boo ko defee ba pare après da ngay bës si appel. boo defee appel nga daal di bësaat si biir appel bi di nga dégg musique maa nga dégg kuy wax ak yow da ngay bës 54 rek daal di am li nga xamante ne moom mooy sonnerie biir télé bi nga daal di dugg matériel la nga jënd du ma la téye dugg leen matériel leen comme tey Saint-Valentin ñu ngi koy may képp koo xamante ne tey ngay dund sa bésu mbëggeel. ñu bëri ñu dund bésu mbëggeel ñoom ku ne lañu bésu mbëggeel ñu leen ko may mi ngi noonu dañ koy may ñëpp, may ko suñuy papa yi ak suñuy yaay yi souhaité leen ko bu baax a baax ñu yàgg ko fee fekkee yàlla mën na ko yàlla na ko def. waaye nag damay daw léegi jëli sama premier clip nag dama koy def si ki nga xamante ne moom Akhlou Brick ak Sidi Diop ñoo ànd daal di def fooy bu neex, mooy premier clip bi si kaw. donc dama koy jox ma daal di koy bégalee ñëpp ñi nga xamante ne tey ñu ngi waajal seen bésu Saint-Valentin. waaye nag bu ñu ñëwaatee rek ñu daal di def tuuti waxtaan comme ni ma koy defee d'habitude ak ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si rek kon Sidi Diop ànd si ak Akhlou Brick macha allah ñoom tam ñuy def lu am solo comme ni ñu ko waxee nee nañ boo nekkee si dara bay si sawar rek incha allah day daal di gën a neex ndax Sénégal yëpp benn lañu ba tax na da ngeen di gis des fois kii ànd ak kii def cover kii ànd ak kële def leneen kii ànd ak kële ñu ànd def di yóbbu macha allah dañuy ñaanal ñëpp rek yàlla na seen baat gën a wér yàlla gën leen jubbaale dara ba nga dugg seen diggante. waaye maa ngi nuyu Khady Diop dina macha allah yaa ngi dund amour bi amour bi de dama leen jàppale il faut mu def comme yéen ndax man ni comme ni ma ko waxee toujours dinaa yéen laa fi nekkal yéen a tax may toog di la dof-doflu yéen a tax may toog di wax bu dul woon yéen mbaa aw ma ko ma seetaan dama toog di def dara macha allah donc li ngeen bëgg rek laay def soo ma ñëwee woon rouge noir xamoon naa di ngeen ma ko laaj su ma ñëwee woon rouge noir damay jékki-jékki rek gis si commentaire yi waaye tey la Saint-Valentin moo tax ma jël bu njëkk ba tax na maa ngi nuyu ñoom ñëpp suñu mbokk internet yi yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a seetaan actuellement damaa bëgg ngeen partagé dugalee leen ma si commentaire yi ay kii yu bëree bëri yëre yi may maye dama si tànnaale si ñi nga xamante ne ñoo nekk si réseaux sociaux yi ñoom tam may leen ay yëre appel ak ñaw dañ leen di jox yëre ñaw luñ leen ko ngeen daal di sol dem appel ba daal di siy julli ñaanal ñu ayca mu ngi noonu dañuy nuyu ki rek nee naa tey ñi nga xamante ne ñëpp ñoo toog duñu seetaan Adja Ndeye Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi ay doom yi fa nekk yëpp ñu Tita Ndeye Rama ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñoom Nafi Dramé ñoom Aïda Diop Aïda xam naa damay yàgg ragal sa su ma jógee fii dem kër Aïda doy na waar doy na waar waa koor gi suñu waa kër dañuy oor léegi dama bëgg ndogul bu leen ma si fàtte dégg ngeen sama caabi mi foofu yëg leen si kaw ngeen jël kafe geex sukkar si waaye da ngeen ma si may bu leen kale bàyyi ma donc comme ni ñu koy waxee démb nee naa ay say jàkkaarloo moom moo doon joué ànd seek nga xamante ne moom mooy sumpa gi yàlla def jàkkaarloo daal di am ndam si gaw sumpa gi macha allah dañ leen di ñaanal yaa ngi leen jig sumpa gi tamit ñu leen di ñaanal baax a baax yeneen match incha allah yàlla may leen ndam waaye tam tey ki nga xamante ne moom mooy ASC Léona bu Bourga fii ñi nga xamante ne ñoom ñooy 5 personnes ñoom tey ñooy football waa Bourga ñooy football ak waa ASC Jaloore ñoom tam dañ leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne ñu football ko aussi comme ni ñu koy waxee toujours si fair play waaye nag dafa am lu am solo loo xamante ne moo am tey comme ni ñu koy waxee si 31 décembre di ko waxee si yeneen i jours parce que ñun jigéen ñi dañoo jàpp ne tey mën nga nekk ak sa waay ngeen nekk di ànd jour Saint-Valentin jot wala leneen jot beneen fête moom pour nga wax ko sa mbëggeel il faut mu nekk ak yow te xamoo leen ne benn bés
benn bés mën nañ la si yàpp, benn bés mën nañ la see wekk. Bu la kenn jaral feet jot nga ne dangeen koy feetu ci koo xamante ne du jëkkër du jàkk du église du fee comme ñoom fiancé sax ñoom fiancé ñoom gëraawul sama bokku chrétien yi maa ngi nuyu baax a baax ñoom tam ndax ñu ngi paree dugg li nga xamante ne moom mooy seen koor mais baa leen xees li ma leen wax ndeysaan Adja Degen si meer temps yi ma ko doon seetaan muy wax Saint-Valentin boobu commencé gu ma sax liggéey télévision da nga daan dégg jour Saint-Valentin la xal yu si bëri di yàqu jour Saint-Valentin la su lu bëri di yàqu soit relation bi continuer wala relation bi yam fi ndax lan tey dund bu neex la dañ ko war a neexal ba mu neex nga neexal ko ba mu neex parce que àdduna yàqu doo xam foo koy waxee mu indi la xas wu rëy te loolu kenn ñaanu ko yàlla donc dañuy wax ñëpp rek képp kuy jigéen bàyyi waatal sa xel sa bopp que ne yow sa bopp kese nga am bàyyi si xel que ni sa bopp rek nga am ëllëg dangaa war a am jëkkër am ay doom donc tey jii bu yàlla defee tey loolu dal la nga dem feneen ñu la koy kiiwee day xaw a doy waar daal mais daal nañ si bàyyi xel bu baax a baax bu kenn jaral bu la kenn jaral nga jaay sa ngor loolu de mooy sa ngor te mooy sa médaille lii la ñuy wax nga door lay or la ñuy wax mais man jamaa laa koy wax médaille de jamaa boobay médaille de jamaa bi waaw téye leen li tal ba baay di wax téye leen ko de fii de wax dëgg yàlla faral ma kenn waxuma kenn walaa ngi naan damay faral jigéen ñi góor ñi dañoo doy waar mais nag macha allah am nañu baax comme am na ñoo xamante ne dañoo am mel ni safaan ba mel ni man am nañu baax am nañu mel ni man ayca dañuy daal di jàllal régi léegi rek bu baaxee ma daal di jëlaat beneen clip comme tey Saint-Valentin la tey dama leen indil li nga xamante ne moom mooy way mbëggeel kese ngeen dund ko ngeen dund mbëggeel bi du xarit du ki nga bëgg kese comme ki nga nekkal soit sa jëkkër wala sa jabar wala sa copain wala sa copine loolu yëpp du bëggante dañ koy féete ba si say doom say yaay say papa say mag say rakk yow tam Valentin lay wax wala Valentine ko lu defeer la maa kiyiti bi maa wax loolu ay ca jox ma Viviane bi mu woy yëg-yëg ñu dem jëli ko may ko ñëpp ñu seetaan actuellement may ko aussi suñu waa koñ may ko waa koñ ñoom waa Mbul may ko waa cité assemblée waaye balaa may jàll di sori maa ngi nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy grand honorable Moussa Diakhaté maa ngi ko ziar baax a baax di ko nuyu di ko jox waa ci waa moom tam di nuyu wàlla soxnam bu baax a baax di ko jox waa ci waa moom tam ay ca régi bu baaxee nga jox ma Viviane bi ñu dem jëli ko daal di dellusiwaat léegi si plateau bi Viviane Ndour macha allah comme ni ñu koy waxee toujours moom comme ni ñu koy waxee xale yi ak ni ñu koy waxee ñeneen ak ñeneen macha allah dafa nekk koo xamante ne royukaay la waaye nag Vivi xam nga léegi dañoo teg Akhlou Brick ak Sidi Diop waaye ki la dàmp la waaye ki la dàmp Vivi waaye yow te kala dàmp day na waar lii noonu dañ koy nuyu baax a baax ba mu tam di ko jox waa ci waayam comme ni ñu ko waxee toujours nee naa ñoom ñoo jiitu si li nga xamante ne moom mooy aar bi donc li ñu mën def rek mooy topp seen ginnaaw di def defin bu rafet comme ni ñu ko tàmmali defee il faut may toog su ma toog du baax baa ngi may toog tuuti parce que nee naa taalee ma clim bi ñu ne est-ce que man dama tàng ñoom ñu ne dañoo sedd fu ñu ne fi ma nekk fi damay yëngati il faut may soxla clim mi ngi noonu maa ngi nuyu ñi nga xamante ne actuellement ñoo ngi seetaan ayca waa IBS maa ngi nuyu bu baax a baax ñu ngi si biir macha allah Seydina Ibrahima Diouf maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di teg nuyal école bi yëpp sa loxo nga partagé ma ko pour tout le monde bu fàtte aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waay di ñaan yàlla def école bu jàmm mooy que man dama ñëw école boobu sax defaat jàng parce que duma ñëwaat foofu donc mi ngi noonu dañuy waxaat encore une fois rek que de comme ni ñu ko waxee toujours gis nga ñun tamit yéen nag góor yi tamit war ngeen bàyyi xel si ne da ngeen am ay rak yu jigéen am na ñoo xamante ne yàlla fi leen cëralee ay mag yu jigéen donc loo leen def rek tey si bés bi noonu laa ko mën a tuddee parce que bés bi liñ si bëgg liñ si xel yi moo si xaw a ñaaw daal xam nga mooy loolu moo tax booy da ngay feete Saint-Valentin dafay waa jëkkër yi ak jabar yi moom bëgg naa moom waaw foofu moom bu leen neexee ngeen feete moom neex leen mais ñi nga xamante ne suñu genre gi da ngay bëggante rek kese mais da ngay dem feete li nga xamante ne moom Saint-Valentin nga dem fa leneen fekk la si toog leen seeni kër restez chez vous actuellement dañoo nekk si Covid 21
Covid 21 lañ ne nii instant bi dañoo nekk ci Covid 21 kon nag Covid 21 la ñu nekk 19 la woon ñu ci 21 parce que tey la 14 février tey Covid 21 moo am donc ku nekk toogal sa kër ka la bëgg na la fekk sa biir kër ngeen toog waxtaan pare bu dem nga dem mu jeex foofu daal di fin donc mi ngi noonu dañuy waxaat ñëpp rek bonne fête waaye dama koy dijjee bu baax a baax dijjee bu baax a baax ñi nga xamante ne actuellement ñooy sama tata yi ak sama umpaañ yi sama bàjjen yi ñoom ñëpp macha allah samay xarit yi ay madame Ndiaye madame Guèye madame Diagne ñoom ñëpp a ngi si biir ñu ngi leen di koy souhaité bu baax a baax yéen moom bu leen neexee happy leen Valentine comme c'est le fait Djadia vous voyez donc vous pouvez fêter le Saint-Valentin calmement y a pas de bruit ni de xuloo ni de xeex Mali de boo fa demee Mali la ma fa gis Mali Bamako de bu la góor financé nga doon def la ba feet jot nga bàyyi ko fi dem feneen bu lay séen nga lay taal sotti essence rek ñu la vidip nga jaare fa la engagé waxoon de ma naan top engagé maa ngi nuyu bu baax moom itam démb jaar na fi mais incha allah dina fi ñëwaat lundi prochaine su ko defee nag mu daal di teel a ñëw ñu daal di def émission bu neex macha allah démb émission bi dafa neex man sax dama ko doon laajaat pour ñu rediviser ma ko parce que léegi ma wax a tax léegi ma émission bi démb dafa neex parce que macha allah lépp si biir ay café borom tàngal café gi yeneen yëpp si biir ay te suñu mbokk internet ñu leen di nuyuwaat baax a baax et Safiatou merci beaucoup ak say kër yu bari merci beaucoup delloo naa la lépp yow max yow ñoo faat ñu waat le 18 incha allah Zémali wala anniversaire incha allah rabbi bu soobee yàlla loolu kenn du ko fàtte le 18 bi il faut ñu waajal ko daal di def ba mu baax ànd ak télévision Jama TV dem fekk ji suñu naataangoo mi nga xamante ne moo ay le 18 incha allah dañ koy waajal rek man de maa ngi koy waaj xaw ma nag ñeneen ndax ñu ngi koy waaj ay ca ba léegi suñu Saint-Valentin tey bëggeel kese xew tey dara xewul damay jël Djiby Dramé rek boobu moom tey si Valentin ji maa ko may aaway yi di seex ñaare li sey maa leen may lii si Saint-Valentin ji dañuy jëlee ci Djiby Dramé ak ne ak madamam ñu daal di way sama territoire xam ngeen ko yéen seen territoire kenn waru faa jaar foofu mos waru fanaanee ñeex ay ca nañ dem léegi régie jële ji Djiby Dramé ak Maman Chérie ñu def clip bi nga xamante ne moom mooy fii sama territoire la waaye man it fii sama territoire la ak ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi. yaa ko moom sa territoire la kenn waru fay bonde waaw waaye nag ay man waaye tamit buñ ne ñun fii jigéen bu fekkee fa dugg rek nekk aawa de fii moo ko moom fii territoire la fii nen du fi bonde ba dina sotti il faut que ñuy takk nag il faut ñuy takk di takk jabar ndax ñeenti lañ lay sant ku ko mën si ku ko mën bëgg ma wax ñu ne may naa la mu wax si ku ko mën boo mënee takkal 100 200 loolu yàlla concerné defal sa warugar rek mën sa wareef li war nga koy def toppatoo xale yi toppatoo sa soxna toppatoo ña nekk sa kër ga loolu boo ko defee rek bu la neexee takkal ba mu neex la day takk rek boo beeree rek bàyyi xam naa ne moom de toute façon mënoo yem si lu kat kese donc nañ ko muñu waale moo ñu waale képp ku ñuy takk képp ku am bés képp ku am jëkkër yàlla may la ko bés boo nekkee soxna suural rek
mais loolu moom wane mënoo ko bañ moom wax dëgg yàlla da nga koy bañ sonal sa bopp di xalaat di xool ay téléphone di misère di feebar boo amee goitre amee nga cardiaque te jaru ko yii góor ñii waaw baax na jaru ko de barki yéen bi donc dañuy ñaan rek dañuy wax ñëpp rek képp koo xamante ne rek yow daal yaa nekk premier yow nekkal premier rek te bu sóoraale ci des yi ci des bu ko sóoraale mais tamit benn instant ngay bañ sa jëkkër takk wala tey nga fiir si sa jëkkër ba ne mënoo ko bokk ak keneen moom kese wala yow kese ak moom kese du sotti. góor mën na takk ba ñeent mais bu ko mënee xam nga des fois ngis koo xamante ne lekkul naanul ay nelawam doyul ñi nga xamante ne benn néeg lañ am maa nga am tey kër boo xamante ne ñaari néeg la say doom ak ñeneen ak yow ak sa jabar ak say doom donc nga bëgg ñëw jël yeneen jabar teg ko si kaw xam nga loolu du mën a sotti mais boo mënee ku ne si këram wala bu déggee benn kër la ku ne si côté am loolu jàmm day am jàmm danaan ñee ku mu ne takkal sans yow daal mënal def sa waru gor woddu sànga toppatoo biir beex lépp la nga war yëpp yow defar rek mais man moom boo defee loolu yëpp boo takkee si man loolu du ma ko lijjanti parce que boo ko nee liggéey da ngay sonn xëy di feebar di daanu fii say doom perte baa nga perte loolu de li fa demee donc yéen tam góor ñi bu la yàlla may ay soxna il faut les respecter bañu fësal li si li ngeen ne man ngeen ne si dara mais ngeen bañ ko fësal ba mu leer am na si ñoo xamante ne nii moom wax dëgg yàlla dañoo xaw a doy waar ñoom dañuy dugg pour yàq moo tax des fois dañu bëgg góor ñi takk ku dugg rek da ngay ragal keneen ñëw parce que li xew mooy tax des fois nga gis koo xamante ne sa jëkkër daf koy takk mu nekk deuxième femme ñëw kër gi tas këcc ruux fii xoolal soxna Batoor comme noonu rek la soxla bu muy jàngale rek am na ñoo xamante ne noonu nañu mel mooy seen jikko abadan duñu changé am na ñoo xamante ne nag dañoo baax yéwén comme mareetu tey jii awab mel ni mareetu noonu nag àdduna daal ñaari côté yooyu la dangay kii day ñëw baax kii ñëw bu ko neexee mel ne waaye boo utaatee yeneen ñaan day il faut mu réglé mbaa leen daal soxna Batoor daal ka rek loolu rek ko si am mais daal bàyyi leen xel si ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw yeneen jigéen ñi bëgg sëy il faut ñu bàyyi xel te dawal yërmande tuuti si ñoom ndax bu Saint-Valentin di ñëw ñi dund ak seeni àllaaji macha allah Mayenne maa ngi lay ziar bu baax a baax bu Guinée nee na macha allah merci beaucoup maa ngi ziar bu baax a baax Khady Diop bi nag xaw ma kan la mais tata ma jigéen tamit nii naa ko waaye dama mer parce que dama fi gis sama xarit macha allah tonton Cheikh Mbacke maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax ndaxte jóge na bitim réew ñëw man xaw ma ko woon sax démb laa romb rek seen ko si taxi mu taxawal taxi bi di ma oo xam nga tamit lii tamit mu nga ñëw man sama yi ma la bëggoon noonu pour mu ñëw indiwoo ko sax waaw ay jërëjëf bu baaxee rek ma dem jëli jiwaat léegi Keba Seck comme ni ñu koy waxee ne damaa bëgg way bi waaye way bi yeneen télé yaa ngi ma siy raw parce que saa boo xëyee dañ ko teg 100 fois man benn yoon laa ko teg si semaine bi rek parce que dañ ma koy ñaan te dañ ma koy laaj loolu laay bañ mu woo ma ne ma tegal ma lii fekk programme ma ko mais saa mu ñëwee ma koy programme parce que suñu ma ko ñaanee ay cër régi bu baaxee rek nga jox ma Keba bi ñu dem jëli ji ko ma may ko ñëpp ñi nga xamante ne dañuy laaj ñenn ñi ñuy bañ gi xuus leen rek xuus leen des fois il faut may xooli sama bopp parce que man ñi dañuy sedd may tàng te bëgg naa dindi lu li ma teg sama kaw dafa rafet lii nag Ibrahima moo ko ñëwoon ndeysaan Saint-Valentin bu ñu defoon fële sa OTV bu ñu daal di mu ñëwaloon yére rafet macha allah ba léegi maa ngi koy mën a sol defe naa boobu laa bëggee sol ba tey am na 1 an waaye balaa ma koy sol sonn naa de sonn naa trop ay Cheikh ñu ngi koy bégalee bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ñu ngi la koy bégalee bu baax a baax rawatina suñu bokk internet yi ñoom tam macha allah am nañ si li nga xamante ne moom mooy part bu rëy ndaxte comme ni ma koy waxee toujours nee naa nit nga def émission nit toog bàyyi lépp lu muy def toog jàkkaarloo ak yow dafa neex si xol donc man daal est-ce que man duma commencé def sport parce que sànq dama doon tëb sabar sax mënatuma ko fecc est-ce que tamit lii dëgg la tamit sabar tëb nii mënatuma ko fecc man il faut may dem si Aïda Diop may jàngal yu baax su ko defee ma koy mën di def
ay ca mi ngi doon ñu ngi di nuyu ñoom ñëpp macha allah maa ngi gis ñi nga xamante ne aussi actuellement ñu ngi scotché wu si biir Jama TV rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngi seetaanee si application bi application dafa am Jama TV dañoo am application fële sa Play Store nga koy téléchargé waaye maa ngi nuyu bu baax a baax waa Médina Gueule Tapée Fass Colobane bàyyi ma kenn Dakar Plateau aussi maa ngi di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Mbour ak waa Tëngéej maa ngi leen di ziar bu baax di leen ko seen wàcc waa dem ba Pikine nuyu waa Pikine Géejawaay tali bu mag waa Parcelles Assainies waa Sacré-Cœur waa Xaar Yàlla ñoom ñëpp maa ngi di ziar nee naa fépp foo xamante ni Jama TV egg na fa rek maa ngi di nuyu ñoom ñëpp actuellement ndax ñu ngi toog jàkkaarloo ak seen télévision il est de regarder si l'émission de tous les moments de tous les ñàkk mën a fecc ici à la Tran télévision de la Jama TV voilà temps yi français du mu neex lañ koy làkkee parce que Jaja dafay nekk bëgg ñoo moom donc je vous salue tout le monde je vous dis donc vous êtes en direct à la émission de la ici télé Jama TV avec l'animatrice de tous les temps loolu dafa am boobu avec l'animatrice de tous les temps animatrice bi mag bi l'animatrice de tous les temps ici dans à la télévision de Jama TV actuellement je suis et l'émission Mayna Show kenn du man waaye tey damaa belli tey dew ma salon de tey salon bi sama kër la ma fekk salon bi tey sama kër la ma fekk tey Fatou Fatou mu tal aram Samba sama doomu bàjjen la moo ma doon béy bi xéeral na ma il faut que ñu defaraat yi mu gën a baax tey moo génnee affaire bi nii sama kanam bi daal di belli daal di rafet macha allah Fatou merci beaucoup si bopp bi nga defar tey dama ñëw ñëpp ne ma def ma jàpp dafa rafet donc jàppale kon am nga problème ndax chaque jour voilà Fatou nga defa naa ma la kaay béy bi xeer donc mi ngi noonu damay dawaat léegi rek daal di jàlla régie ndax 17h55 mooy door a jot 18h30 incha allah laa war a def tàggoo bu dul tàggoo avant 19h ma daal di daw dem sa ndogu li ndax ndogu loolu tey bëgg moom rëcc ma xam naa ñu ngi may dégg dimbali leen ma ndogu li bu leen ma si fàtte bàyyi leen ma si ndogu li li ngeen jënd wala li ngeen di lekk ma yaay leen ma si maa ngi nuyu Ndeye Fatou bu baax a baax seet boobu nga xamante ne ba ki démb la fi ñëw daal di dëkk si fële suñu kër ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam mook jëkkëram ñu leen di ziar waa Medina yëpp macha allah waa gis nga mais tu sais moi toi comment tu t'appelles toi attends je vais regarder toi comment tu t'appelles toi donc Listato ta ndaw Listato ta ndaw ndaw talisto donc je veux parler comme ça vous me comprenez quoi parce que quand je parle wolof les gens me disent donc il faut s'exprimer en français il faut que je m'exprime en français donc c'est pour cela que je parle en français donc moi je comprends pas je me débrouille en français xam nga je me débrouille en anglais am na waaye man je me débrouille en français ayca damay jàll léegi rek dagg dawaat balaa yàgg dara yow monsieur Cak maa ngi lay ziar maa ngi lay ziar baax a baax maa ngi lay jégalu si appel yi nga ma def te jëluma la su ma paree léegi incha allah dinañ daal di déggante ayca damay jaaral léegi rek bu baaxee rek ñu jox ñu Jéba ndaxte Jéba tamit macha allah way na fi way bu neex wayoon ko way boo xamante ne saa boo génnee rek da ngay daal di gis ku ko teg xool ma si bët baax yéen bi moom xool ma si bët mu lay xool si bët waaw foofa neex ayca jox ñu Jéba bi mu may ko képp koo xamante yaa ngi si waaw may naa ko may mu na may naa ko dégg nga jëlal may naa ko aji paya ñoom faatu ñoom paya seen bu ñaay ba ñoom ñëpp jox naa leen ko xale yu bëgg àddina yooyu seen bu saar ak waa Pataas waa Fonde ak waa Kër Bari Cuun dangay baax jox naa leen ko ay ko jël ñu dem jëli ko léegi daal di ñëwaat
ayca mu ngi noonu kooku nekkoon Jeeba mu way yaay sama buumu xol macha allah ku ne rek jox ko sa buumu xol ku ne jox ko ngay bëgganteel ku ne rek nga daal di togg ak sa waay daal di teg tuuti ataaya à côté toog waxtaan tey si bés bi macha allah may naa la li nga xamante ne moom laa fi teg léegi muy Jeeba képp koo xamante ne yaa ngi bëggante même bu nekkul sax monsieur madame may naa ko ñuy bëggante ñëpp mais bëggante nag xarit yi si lañ bokk sama xarit yëpp tam may naa leen ko baax a baax si bés bi nuyu waale baax a baax bàjjen grammaire ak bàjjen madame Thiombane Mariama ak Mam Khady ñu nekk bàjjenu xale macha allah ñu nekk ñun tam ñu baax ma nuyu waale sama yaay soxna Tine bu baax a baax ak tata Ami maa ngi nuyu baax di leen nga seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm baax a baax mu ngi noonu yéen seen biir émission Mayna Show ba léegi kii may bind ni man sama français yi mais tam man tam il est temps ma dem daal di jël jàngiwaat waaye match bi tey bëgg naa xam fu mu toll match bi ku ma si mën a dimbali jox ma score mbaa nga envoyé ma ko message mbaa nga woo ma ça dépend mais bëgg naa xam score bi tey lan la score entre Léona ak Jaloore bu dee ma ko mënee jox rek bu fekkee ne dara 0-0 la ngeen wax ma bu dee aussi 1-0 la ngeen wax ma bu dee 2-0 la ngeen wax ma mbaa égalisation ngeen wax ma rek ma daal di xam su ko defee comme ni ñu koy waxee toujours rek nee naa dañ koy jouer toujours si li nga xamante ne moom mooy fair play ñun macha allah dañ ñoo étiqueté mais famille yi dinañ si gën a waxtaanaat balaa ñuy ñëwaat si nawetaan incha allahu rabbi dinañ fekk lépp day daal di réglé te ni ñu ko doon xalaatee sax ak nañ ko doon ajee ba léegi gis ngeen fu mu nekk nii boobu ba léegi jàmm mu ngi am jàmm mi ngi am macha allah dégguñu ba léegi yëngu-yëngu bu doy waar macha allah yal na yem fii yal nañ nawetaan yi bu mujjee jël final feetu ñu ngi dem toog fookaf rek nga jël coupe bi ñëwaat wala ñu teg coupe bi ñaari bu footballee pare ku gañe ngeen kii nga def jox ko ASC bi soo ñu dem bëgg naa daal ñaar équipe bi daje ku gañe rek jox ma sama kii bi ku gañe jox ma coupe bi jox ko ASC bu mag bi waaye tam ASC bu mag a mag bi ñu ngi leen di nuyu waa Taglo waa jàkkaarloo di leen wax ne nag ñu ngi jëm si final bu mag macha allah xam naa ne maa ngi si nuyu baax a baax Touré ak Ibou Gueye ñoo ngi nekk si joueur jàkkaarloo mais maa ngi nuyu baax a baax aussi Mame Mbaye Beuz démb seen bés la woon ngeen daal di koy wane félicitations encore une fois ASC Jax macha allah moom mi nga xamante ne yàgg naa si gir Wakaam yàgg naa dem ay départemental yàgg na dem feneen ak feneen pour représenter li nga xamante ne moom mooy zone 5 bi macha allah da leen di ñaan bu baax a baax final bi ñëw rek ñu daal di xoolaat ñaar ñi di jouer nag kenn moo si sama équipe mooy li comme li ma sol nii xam nga des fois ngay xaw a kii mais ba ma faral jëree rek balaa nga naa li ñu dóor moo tax ma faral fa Léona mais man Léona laa dëkk sama yaay fa la juddoo yoroo fa màggee fa li ma doon ñàkk la fa am donc ñu ngi nuyu ñëpp rek képp koo xamante ne nag yaa ngi scotché wu nii ne bu baax a baax donc ba léegi maa ngi leen di wax ne yor naa fi 8 buubu yoo xam te dama koy maye des fois nga génn ñu lay yóbbante ne la maa seetaan sax yére yi xanaa dama si am yére yi pour nga am si da ngay woote 206 209 nga def appel boo defee appel si biir appel bi da ngay bësaat 54 su ko defee nga daal di mën a dugg si émission bi nga daal di lay teral nga daal di génn daal dañ la fi teelu yàgg boo wootee dama laa jox naa la yére demal jëli ji ko ñawlu ko fii jël ko sol ko si appel bi julli ñaanal ñu wax ji jeex ay ca régi damay dawaat ndax 18h30 bëgg naa wàcc ndax bëgguma tey ndogu léegi sa kër ga rëcc ma parce que suñu waa ko dañoo commencé di oor te buñ commencé woor ay ndogu yu riis la ñuy ndogu donc damay préparé daw balaa ndogu li di kii te man dama ooroon mais añ naa ba suur ay ca ñu dem jële ji jële ma loolu ñu dem jëli ji Seyni Diop ñu dem jëli ko buñ ko jëlee après ñu daal di kii waatu ci rek ma jël Sidi Diop ñu daal di tëj émission bi ba suba ak jàmm ay ca jox ma Sidi Diop muy kuy wóor jabar bu ko coppati nekk ci si digg bi na rafet te sant Guèye ay ca jox ma ko voilà mi ngi noonu kooku nekkoon Seyni Diop ñu ngi koy nuyu moom tam di ko ñaanal di ko wax ne que nag fu mu tegu nag baax na ndax Seyni gis naa yenn clipam yi mais bii moom macha allah dafa clip bi dafa rafet fi ñu ko defaree aussi macha allah xale bañ ca jëli taarkaa la non rôle bi macha allah taarkaa la xale Sénégal dañoo jóg ma xale Sénégal dañoo rafet macha allah xale Sénégal dañoo nice am na ko doon wax keroog kuy
ku ñuulul da ngaa xees waaye ñëpp rafet mais am na des fois ñu nekk si diggante bi xaw a marron noonu ñi xaw a café au lait yooyu ñi xaw a këruñe ñi xaw a briller noir briller yooyu xam nga façon kii bu nekk am na fi po bu ne am na fi mu ngi noonu ba tax na dañ si nuyu jigéen ñi Sénégal jigéen Afrique sax laay wax macha allah nga dem ba Mali fekk fa aussi jigéen ñi nga xamante ne macha allah elles sont braves ñoom tam dañuy def lu am solo di liggéey daan doole la ñu xam ku si gën a nekk xale moo la gën a bëgg liggéey xam na ñun waxuma nag ma wax lii ngeen jógee fi dem Mali di uti ay jànq di indi fii arrêté leen loolu gis ngeen Bamako taarkaal la Mali boo fa demee gis nga yor sa kër jël jànq xam naa li may wax ne ma waxati tonton Moussa ne may naa moo waxati tonton Moussa laa nekk au TV naa may naa moo ne ma Mali boo fóotee léegi weer boo wàccee jël yi balaa nga yéegal mu wow ma nekk maa nga wax may dafa tàng jër boo fóotee nii da ngay fóot ba mu set nga yarani dem weer balaa ngay dindiwaat sumb boobu yaraniwaat weer a weeri ji yooyu day wow nga weeri ko weeraat ya nga waroon weer xanaa kon loolu wax ji jeex foofu dafa tàng loolu lu raw loolu mën na faa am léegi moom da si doon yokku ne man naa ko wax ne ko Mali dangay boo bëggee lakk ndawal danga koy teg noonu rek mu ñor tonton Moussa nee na man maa ko wax xam nga lii yëpp ay tooj la maa ngi koy nuyu baax a baax passage maa ngi koy nuyu baax a baax tonton Moussa macha allah moom itam mu nekk ku baax wax dëgg yàlla koo xamante ne comme ni ma koy waxee toujours nee naa tey su ma demee ba mënal sama bopp rek moom moo tax moom ma jël teete ma jàngal ma macha allah ba yaa def la mu def ma koy ndokkeelaat bu baax a baax di ko wax ne que sa élève la ba léegi de xam nga man élève tonton Moussa laa xam ngeen loolu élève am laa maa ngi nii toog Alliance Kët Jugo xam naa instant bi ma nga instant moom mooy jaay foofu billet yi inspecteur sa dikoon koo koy tonton Moussa ayca régie 11 a jot 11 et que du ma jële gi Sidi Diop bi jox ma Sidi Diop suñ paree loolu ñu si tegalaat rek ñu jël jox ma Sidi Diop tey moom bëgguma wax ji bëri ndax comme dañuy Saint-Valentin wu xam naa di nga wax ba sonn na te ñu duñ la dégg donc tegal ma Sidi Diop ma may ko waa yoonu géej yëpp Zeng ziar naa la baax a baax maa ngi nuyu waa yoonu géej yëpp nuyu waa kër Maaxa Guux Maaxa Guux ak ñu dem jëli ci clip bi ñëwaat léegi Supatel Music. benn la du ñaar maa ko moom muy sama xol jox naa la ko jox naa la bopp ak ki bëtam fatt samay nopp déglu ci jarab yi ñoom bëgguñu lu dul ñu xuloo te man taamu naa sa jikko bëgg naa la chéri baby wuyu ma pare ma yàgg na jarab yi wuyu ma mbëggeel gi ma doon wër gis naa ko dama ci ngooy ba dëgër bu ko jaree waaw nañu xeex suñu liberté baby jox ma sa xol ñu dundur yàlla di la voiture voyage lépp laa la yéene fee takkal lay or ñoo dem fa sori lool jox ma sa xol ñu dundu mbëggeel la ma baby girl bu ñu xuloowee guddi gi damay jooy ba fajar suma xëyee mel ni du mam di la réewoo ngoon si ma jooyaat ba fajar vivi vivi la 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 baby lii du naan suñu challenge moo doonoon lii baby bul tiktok sama xol yow li nga làmboo ëpp naa statut ubbil commentaire say noon mën a xool badu woo naa la fu ne wuyu nga ma fu ne
Kala Bakar Koor Njaay Mama Njaay benn joojo Ajaratu Mbeen Mbay sa yaay dëgg dëgg doomu Gàmbi nga dafa juub dëgg sum waay nga yaay Awa Sampi mooy sa yaay Sëri Ndey Marem baayu Babakar mu ndaw mi ñu tuddee baayu Faatu Aaw bëggeel bi ma doon wër gis naa ko dama ci ngooy ba dagal bu ko jaree waaw nañu xeex suñu liberté tey bii jox ma sa xol ñu dundur yàlla di laa bu wax ci siyaaj lépp laa la yéene feer dakale or ñu dem fu sori lool jox ma sa xol ñu dundur ba yéene dëgg la yàlla la li am ngaa fi di wax yàlla si jàpp yi noonu macha allah moom Sidi ñu ngi koy nuyuwaale baax a baax di ko joxe waa ci waam comme ni ma koy waxee toujours rek nee naa ñoom tam ñu nekk si waar bi di bay te boobu ba léegi yaa xam ñu si dara macha allah ñu ngi def li ñu war a def donc fi nga nekk rek def fa la nga war a def incha allah bu la fa leen di fekk bari la say fekk ndaxte kenn xamul fu wërsëg di jóge kër xamul fu wërsëg di jóge macha allah donc mu ngi noonu dañuy nuyu baax a baax waa ñi li nga xamante ne ñoom laa jàkkaar lool man c'est que du ma bëgg di tudd ay tur du ma bëgg di wax foofu may bëgg a wax ndaxte man dama fa war a dem dama fa war a dem ba pare dañ fi war a ñëw donc man kon du ma tudd loolu ndax am na ñu mel ni man ñi toog di xaar ma ne prix rek ñu dip ay ci mi ngi noonu ñu leen di nuyu ñoom ñëpp macha allah madame Diédhiou maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu baax a baax yow tam di la jox sa wàccuwaay nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñëpp nee naa ñooy toog fële sa kër tonton Tassine sama papa yi fa nekk ziar naa la ñoom papa Sala ñoom tonton Batara tonton Tassine ñoom papa Ngañ ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax tonton Diagne ak tonton Sow ñoom dañoo nekk ay paa yu baax macha allah yu ma yéen a jàmm bëggal ma seen bopp du ma fàtte aussi papa Chita papa Chita l'international maa ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla gën a dëgëral wéral guddal fan wi lool si bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc comme ni ñu koy waxee toujours rek nee naa seen émission Nayna Show da ngeen koy am lundi ba vendredi 17h ba 19h incha allah ma ànd seeg yéen di leen bëggal en même temps di leen mayaale ay cadeau donc waxoon naa ko wax te dinaa ko waxaat nee naa leen appel bi
incha allah dinañ si def suñu kéemtalaay kàttan dinañ si def aussi suñu participation rawatina li nga xamante ne moom mooy télévision bi incha allah bu appel bagatee di ngeen seen Jama TV bi muy taxawaale foofu si biir sooba yàlla loolu moom ala kulli xaal day am parce que comme ni ñu ko waxee ëtt kaw diine yëpp ñun moo ngi ñor lépp a ngi soxla ba tax na lu diine xew li rek incha allah ñu ngi fa génn dem jëli ji lépp lu xew ñoom daal di koy teg ba jaam yëpp teg si seen bët dañu xam ne rek appel bi macha allah ñëpp a ngi koy wax mu nekk mardi bii ak mercredi bi di ñëw incha allah xam naa ne nag balaa boobu bëgg naa maye yére yi ma fi yor naa fi juróom-ñetti mbubu maanaam 8 mbubu kele fala saba naani doro kononton kele kononton saba kononton nii ay man est-ce que noonu la sax yaxati naa bu doyal mu ngi noonu donc yor naa fi 8 bubu yoo xamante dama koy maye si appel bi donc su ma la ko mayee aussi dama lay boole tawee mu ñëwal la ko ba mu rafet ñëwal la ko ba mu baax nga daal di koy jël daal di koy sol yéen ñi nga xamante da ngeen si bëgg mënoo leen woote manifesté wu leen si Facebook bi da ngeen di def Guido Jama Média boo leen duggee wala ngeen dem si YouTube bi ngeen def Jama TV donc boo leen si duggee rek incha allah ngeen manifesté wu ma gis ne ñii bëgg na si tissu yi ma maye leen si à partir de demain incha allah dinaa xool si fi nga xamante ne moom mooy sama mbokk internet yi ñuy dugg yëpp man daal di xool kenn koo xamante ne dinaa ko may si tissu yi ak ñaw yi Zeng looy jooy ree nga ba jooy waaw baax na ree nga sa musiba de man mii dara dama si nekk dara nekkal ba si donc mi ngi noonu yaa nañ la bu baax a baax nii waa kër Tanta Diarra ñoom ñëpp ñu ngi yoonu géej ñu ngi waa kër Asia waa kër kële ñoom Koumandooy ñoom Maam Maane ñoom Tansita ñoom ñëpp ñu ngi foofu nga xamante ne mooy HLM Géej ñu ngi nuyu baax a baax ak ki nga xamante ne mooy Tata Yassé mu nekk adjoint au maire nekk fii si maire Wakaam dëkk aussi yoonu géej ñu ngi koy nuyu baax a baax ma nuyu waa fa Tata Ndeye Koddu yaayu Fane Ndiaye yaayu Endo chéri Laay Caam maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam macha allah di nuyu aussi ki ne màkk sama xaritu xol boobu nga xamante ne moom laa wax toujours nee naa man léegi damaa wéet ndax moo fi nekkoon ñu daan ànd ak ñu def lu rek mu dem extérieur dem Italie sa jëkkër ja bàyyi ma fi waxata ñu mu am ay seex macha allah yal na si teg la ko macha allah bu nekk ñaar ñu góor yow dañ lay ñaanal jàmm dañ lay am ndax jàmm nga yéen nit ñi xool rafet na li may wax toujours nee naa borom baax nga moo tax lu baax rek ngay am ayca dangay daal di def tàggoo bu dul tàggoo bàyyi leen ak régie ñu tegal leen beneen clip bu leen neex rek ngeen tànn ko teg ko le temps que ma def tàggoo waaye maa ngi remercier waat Fatou yow régie bëgg naa nga ñëw jëlal ma li ma sol si Saint-Valentin yi ma def sama participation de la Saint-Valentin yi def sama rouge noir def sama petit dàll noir loo wax dégguma mënoon nga kaa xëcc de mënoon nga kaa xëcc daal lay xëccal ma ko ba si kaw man moom suba du ma liggéey dégg nga jël naa conseil ku ma gisul suba fii bu ma laajte jël naa conseil tey damay dem Mauritanie maa ba dem Gambie maa ba dem Guinée toog fa te di nelaw te di nelaw ndax dama jeex temps yi dama jeex ay co mi ngi doon tey dama def sama rouge noir bu baax macha allah lii nag Ibrahima moo ko ñëwoon maa ngi koy remercier waat ndaxte waxaat du bëri wax te ku la defal lu baax faa nga koy wax Ibrahima moo ko ñëw ku bëgg veste yu mel nii da nga dem si Ibrahima mu ñëwal la ko maa nga dem si Bada Cuun mu defaral la ko maa nga dem si Mbay Isil mu laalal la ko wala nga dem si tonton Azou Faye mu daal di la koy ñëwal ñun ñëpp mën nañu lii ku ko bëgg rek da ngay dem foofu ma la wax yëpp foo dem rek dinañ la ñëwal lu mel ni macha allah maa ngi koy remercier baax a baax waaye remercier naa Fatou jaajëf si baby hair bi tey moom dama xam ne dama belli tey dama xam ne affaire bi dafa rafet daf maa jàpp donc boo mënee seere sax laaj bi sax merci beaucoup léegi mën nga ma seere ma def tàggoo barul tàggoo mën nga ma seere ma def tàggoo barul tàggoo ba suba ak jàmm di remercier bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne tey toogoon nañ di ngi seetaan fu ñu mën si nekk si àdduna bi waaye maa ngi nuyu Aïda Diop bu baax a baax su ma leeroon na mu fa su ma paree léegi rek damay daal di jàdd këram dem xooli ko par la force Aïda il faut ma dem këram léegi nii sax parce que il faut ma dem fekk ko fa mu nekk donc merci beaucoup à tout le monde ñëpp ñi nga xamante ne tey ñi toogoon nañ di ngi seetaan ñu nekkoon seen kër ñu nekk seen salon ñu nekk aussi si fi nga xamante ne moom mooy seen i atelier tailleur ñu nekk seen i bureau ñenn am na ñu wàcc
toogul ba heure bi ñeneen ñi dañu nekk si bureau bi di kacci di am ñuy defar ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier baax a baax si toogoon ak toog bi ñu seetaan li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal suñu waa kër sama yaay samay rak aw ma seen fay macha allah yal na leen yàlla defal jàmm may mu gudd fan gu ànd ak wér may leen ko may ko samay doom su ko defee rek lépp li nga xam ne def ngeen ko si ñoom rek incha allah rabbi teg naa sama bët te bëgg naa balaa daray xew il faut ma tere leen sama xol sedd il faut ma tere rawatina nag ngóone maa bi léegi dafa tayal waaye ngóone man aw ma fayam damay ñaan yàlla bu baax a baax yàlla defal ko jàmm may ko borom kër bu baax bañ koy làngal incha allah rabbi fekk ma ay millions yu bëree bëri ay bu boobaa ma ñëw ba puusal na le mu puus rek ma làng ma def làng ba mu baax man remercier bu baax a baax nga xamante ne tey moo nekkoon si régie bi muy sama employé yi remercier naa ko bu baax a baax remercier ko si caméra bi tam moo si nekkoon ni remercier waale ki nga xamante ne moo cadré muy ki tëli maa ngi koy ziar baax a baax waaye ziar naa aussi ki nga xamante ne tey moo ma defaral lii Fatou merci beaucoup donc maa leen jox di daje suba incha allah merci beaucoup